jëf mbokku internet yi seetaan BG TV nuyuwaat nañu leen di leen jaare tey ñi ngi fii nag Gounass kër Alioune Seye numéro 2 mu waroon a bëre combat bu mag démb fële ci arène nationale bi digganteem ak ñaq jariñu làmb ji nag mujjul am li tax yéen ñëpp seetaan ngeen ko démb ba léegi mais comme nett li moom ci làmmiñu borom la dàq ñu ngi nii toog ak mbër ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan ñu dugg ci waxtaan wi mbër nuyu naa la. waaw Baye Fall maa lay bëggee di la ziar di la jox sa wàccuwaay waaw sant yàlla rek julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan mu yàgg fi loolu te wér waaw di la bëggee di ziar supporter Alioune Seye numéro 2 yëpp ñu nekk fii ci réew mi ak bitim réew ñëpp ñu ngi ziar ñëpp wax di leen màggal waaw. démb ñu gis combat bu mag bi waroon a dox ci sa diggante ak ñaq jariñu combat bi mujjul am mu am coow. version bu nekk nag dégg nañ ko ci mais yow nan la demee lan ngay wax. waaw ni mu demee moom mooy li may wax rek bu ko gisandoo wax dëgg yàlla dañ maa tooñ ndax ku préparé combat am ay mois def ci li nga war a def yëpp préparé lépp ba ma sumee ko ñëpp xam nañ ne kii pare na xam nga man muy dem bay def samay dernière bouteille ki xam nga ne kii pare woon na pour bëre xam nga mais dafa ci am ñoo xam ne nit ñoo xam ne dañoo laxasoo xam nga seytaane xam nga mais waajoo li mu def waru ko def. fekk ma te boobu mooy deuxième fois bi ndax boobu mooy deuxième fois bi non moom def ma ko am na keneen ku nga njëkkoon def ci ma wër mu ñëw xëpp ma benn sunguf ba gars yi jotee ak moom foofu ba gars yi xam nga yóbbuwoon sama turandoo bi Alioune Seye Junior waaw boobu bi ñu mujjee jotee nii boobu moo nekk deuxième fois bi kon xam nga ñoom amoon nañ intention xam nga def li ñuy def waaw. moom lan la xëpp. li ma xëpp koy gis nañ ko xaw ma exact lu ne ci butéel bi waaw mais xëpp na ma ko ba ma tooy waaw. mais ñu ne Alioune Seye est-ce que waroon na ko topp comme moom xam na ne combat bi pare na te nee nañ indaale nga ndam ci stade bi est-ce que kon kooku waroon nga ko topp ci loolu. waaw bu dëgg dee dëgg war ma ko mën a topp dëgg la ma wax nit dafay juum su dëgg dee dëgg rek ndax man dem naa ci làmb demati ci làmb ñu def ma lu gën a pire loolu ma gérer kii mais dafa nit foo day am fooy toll foo xamante ni wala ci moment boo xamante ni mu war a demee rek noonu la war a de noonu lay demee. mais du def ko pour yàq làmb ji du def ko pour xam nga pour def beneen affaire ñi seetaan làmb xam nañ ne aw ma ci intention boobu noonu mais nit defukaay la yenn saa yi su feesee rek day tuuru noonu la demee. li tax question boobu làmb ji yëpp dañu seedeel Alioune Seye yaram ak discipline am ci làmb moo tax ma laaj la loolu. waaw c'est normal ndax wax dëgg yàlla kenn xamee wu ma yàq làmb kenn xamee wu ma benn affaire bu ñàkk fayda ci làmb kon su fekkee ne demee nii rek c'est parce que dañ maa tooñ boo xamante ni wax dëgg yàlla. ci sama noppi ak sama calme ci la ñu bëgg a profité def yenn te loolu laa dul nangul kenn waaw. aussi beneen question ñu ne Alioune Seye est-ce que entourage am demee woon na noonu ndax waruñu woon a seetaan booy bi di ko sotti dara. non c'est normal ndax bu ñu demee ba def dernier réglage nit ku nekk ñaar lañ la may xam nga man samay ñaari ñii ñu ngi nekk ci bouteille di kii man ma am 4 bouteilles yoo xam ne moom laa waroon a def ci 4 coins yi def 3 yi ba war a def benn bi moom fa la ñëwee voilà. mais sa diggante ak mbër mi moom amu leen problème ñàkk jaruñu. yàlla xam ne moo ñàkk sotti woon leneen lu dul butéel dañ koy gérer am problème boobu lay gën a neex nag dama naan voilà kii li muy def nii après laa koy kii waaw ndax mbër ak mbër defante nañ lu ne mais moom amul droit sotti ma dara waaw. mais gaañu bi lan la daf la jam. waaw benn bay jën bu ndaw ak laar bi mu yoroon noonu moom la boole dóor ma ko quoi waaw. dem nga hôpital. waaw dem naa hôpital waaw. loolu la wax. non dañ koo ñaw rek dañ koo ñaw waaw. mais indilu la benn jafe-jafe. non mënuma indil jafe-jafe ndax yàgg naa jël ay xam ay coups yu bare loolu mënuma indil problème. ginnaaw loolu ban sanction ngeen déggaat ci ne booy bi wala ki ko def lan moo ci xew. en tout cas policiers yi jàppoon nañ ko yóbbu ko mais exact ba léegi xaw ma fu mu mujjee nag. non amoo ci benn information. ginnaaw ñàkk jariñu Alioune Seye 2 fan la jëm. waaw fi ma jëm moom maa ngi ci làmb xam nga maa ngi ci làmb di ci yëngu xam nga nekk ci li ma war a nekk rek nekk samay entraînement képp ku ma yàlla boole rek te ñu war a bëre ñu bëre ci kàttanu yàlla. supporters yi dañ ma yóbbante ne Alioune Seye na bàyyi maye essence bi tollatul foofu ci làmb. waaw c'est normal ndax xam nga ñun ñu ngi bëgg a sonn daal ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb te xam nga ba léegi seqi guñ tàng xam nga te lépp rek maye essence moo ñu koy yóbbee nga xam nga dafa metti daal bokk ci làmb ñi war a bëre yow te duñ bëre ak yow. loolu dafa metti doo mujj lu dul wàcc ci suuf xam nga di maye essence
te wax dëgg yàlla damaa may chance ba sonn billaahi kenn mosuma may chance si làmb. ñan nga bëgg a bëreel fi mu toll nii. boo xoolee bëri naa ay 18 combats xaw ma 19 kenn mosuma may chance may chance rek te dafa jot nag xam nga mu bëree gars yi daal waaw. ñan nga cité fi mu toll nii. waaw ñi ma cité bëri nañ Yékini Junior Malick Niang ak Amad Neex ak keneen ku ci mën a topp Modou Anta ku ñëw baax na waaw. mais loolu ay làmb la de Alioune Seye 2 Yékini Junior de làmb la. làmb yi neex la barki sëñ Tuubaa defuñu fi lu ma fi deful wallaahi te balaa nga doon xam Alioune Seye dëgg ñu jox ma ñooñu ñeneen dañoo tàng wala dañoo nàngam. waaw c'est parce que problème bi posé wu mooy Alioune Seye ñi ko xam ci làmb da yàggu koo seetaan Alioune Seye ak Modou Lo bëreem ba Alioune Seye ak yeneen combat yi fi jaar te ba léegi Alioune Seye fi mu resté la resté lan mooy problème mu Alioune Seye. du aw ma benn problème jaam da ngay bëgg mais yàlla moom mooy dogal yàlla lii la nam sama jëmm ji rek ñu koy sant yàlla bu baax. loolu problème mu ne ma Alioune Seye caay-caayu mbër gi moo des yar bi dafa ëpp daal du yëngal. waaw caay-caay gi yar gi dafa des yëpp mooy nit ku nekk niñ la yaree rek noonu nga mën a dundee mais man ci biir géew kenn du ma foog ne ñàkk fayda ndax damay xeex damay bëre. mais lamb dafa am ay réalité comme nan. comme ngay non pas tous nga ñëw wane xadar ñëw ci làmb ji incarne leneen ñu xam ne kii kat am na wextaan woo xam ne mi ngi ci biiram boo xam ne mais Alioune Seye daal dafa timide daal. gars yi loolu lañ xasee gis rek mais man su ma ñëwee làmb man damay tuus yëngal ba mu yëngu lu ma war a def dama koy def bu ma duggee ci géej gi damay bëri damay xeex loolu leneen des si xëy na kay. ah door de làmb nga ñëw stade rek ñu xam ne Alioune Seye 2 ñëw na. wax dëgg yàlla làmb bi doon taxawee noonu ñëw di yëngal noonu làmb léegi taxawatu noonu làmb léegi gars yi ñooy xool ku leen neex ñu tëggal ko bu njëkk ba du mën a ñëw futteeku dëkkanteeg nit sax boo laajee ngeen dóorante bu ko defee ñu ne yii ñaari làmb yi neex na ñu tëgg leen mais léegi làmb yi da ngay toog sa biir néeg sax ñu woo la ne yàgg diw bu la arrangé nga bëre bu la arrangé wul doo bëre moo tax làmb dafa dépassé foofu daal waaw dem di sumeeku di ñàngal nii sax day dem ba dootu ko jar bien vrai que boo ko defee di nga bëgg say supporter mais jëriñ nga du bëri daal waaw. mais mbër yooyu nga cité est-ce que am na ay promoteurs yi la doon contacter ak ñooñu. waaw ay jamono doon nañ ko bëgg mais xam nga bu ñu topp ci benn affaire naan la yàgg diw nga naan non c'est-à-dire xam nga tey dem ba gars yi dootuñu sawar daal waaw. doo bëgg di topp mbër. waaw mu ngi noonu xam nga te wax dëgg yàlla doo fi nekk di topp kenn defuñu fi loo fi deful waaw fu ñu leen tuddee dañ lay tudd xam nga kon mooy loolu daal. combat bi yàgg na préparation yi ñi ci jàpp dëkkandoo yi et tout lan ngay wax. waaw sant yàlla rek comme dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim xam nga ni mu jeexee nii neexul kenn waaw di jégaluwaat ñëpp rek waaw di sant képp koo xam ne jàpp na ci combat bi xam nga ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla di jaajëfal ñëpp rek di jaajëfal ñëpp waaw bàyyiwuñu kenn di jaar ñëpp. waaw bàyyi ñu kenn daal di ziar ñëpp rek waaw di ñëpp waaw. looy wax Ikiri Waalo. waaw Ikiri Waalo aw ma seen fay wax dëgg yàlla Kosu Souleymane ak Ron waa Ikiri Waalo yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen jaajëfal bu baax a baax. mu mel ni Lac de Guiers jàpp na ci gis nañ taxawaayam démb. kooku moom sama doomu ndey la sama xarit la wax dëgg yàlla ni mu def rek loolu la war a def ndax xam nga maa moom xam nga benn jëmm lañ daal waaw di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex may ko combat balaa yàgg barke Seydina wala tawfeex. jërëjëf mbokku internet yi yéen a ko gis noonu Alioune Seye numéro 2 ngeen doon am combat bi doxoon digganteem ak ñàkk jariñu démb mujjul am dégg ngeen li mu wax yéen a koy dégg nag commentaire yi ñi ngi koy bàyyee ak yéen ñi ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen teg foofu seen baaraam ñu xoolal leen beneen mbër jërë ngeen jëf.